waaye yow li nga def foo ko teg yéen mënoo leen ñoo respecté yow grand yow koo yab non yow da nga yabaate da nga réew ba dof te man bëgguma xale bu góor bu réew bëgguma ko sama rab bëggul loolu yéen a moom nit ñi yéen a moom koñ yéen ku nun gi ngeen bëgg a wàccee ndax seeni bâtiment saf na ciment rek fu ngeen ko teg lii nga sañse gis nga ko nga def sa giri ma di ko xeeb nga def sa tubéy bu xat mooy neex nii ma koy bëgg lii dama ko bëgg man aja gara moo jantal de foo jëm yow foo ma toppee man mii di wax ak yow sax xaw ma fu ma jóge yow foo dëkk gara loolu lépp du problème fu ma dëkk fu ma dëkkul yow damaa bëgg ñu ànd dem sa kër loolu rek laa bëgg avant tout nag dama lay laaj ba xam am nga jabar ndax man bugguma xale bu góor buy teel a takk jabar keroog laa fi am benn waajoo xam ne dafa am jabar ji di dof waaye gis nga bi ma ko mbéjee daal ci buntu kër ga la ko foree man dam gaynde laa gaynde gu jigéen laa ba ma lay mat fii laay jàpp wuy ma am nga jabar wala amoo jabar yow waxal ak man non amoo jabar wuy sa man kaay waaw hello el waaw mais naka kula naka meew cey sama copain ana patra pat léegi la may kóol ne ma day dugg sala léegi di doole de yee xam rek moom mooy loolu mais yow ana kiya an kiya mi ngi fa di am doole rek wuu doole doxul jàmm na est-ce que sinon waa mais non kii moom la wala du moom waa kii du Gaynde Njaay yow gis nga yow dama laa bañ neexoo ma ku ñàkk fayda nga soo xamoon ni ma la bañee yow sax nag dangaa koo nag ndax yow ba ma nee la gaynde lañ ma rayal mënoon nga maa laaj ban dara lañ ko jëndee waaye wéroo moo tax yow nag moom wërsëg amoo ci dara laa bëggoon arrangé ngay déranger man maa ko def man ku ma fekk may taxaw yéen ñaa ñi ngeen xamante ne jontaloo leen sañse woo leen xaw ma lu may wax matadi ba bëgg a dee waa mais waa Gaynde soxna si Gaynde Njaay